bi ñuy wax peut-être les 100 jours pour ñu mën a def un bilan à mi-parcours. Très bien. Pour xool ana yan jéego la ñu teg pour génn Sénégal ci situation bi lay. Très bien loolu réew yëpp pratiquement dañ koy faral di def. mooy 100 jours yi ngay wax. ci boobaa la ñuy xam ci anam ak orientation bi nga xam ne gouvernement bi jël na ko ci nit ñu ñu responsabiliser. ci instruction yu ñu jox ministères yi ak direction yi ak ci premier résultat yi nga xamante ne ni ci suivi ak évaluation ñu nar a def ci projet ak travaux de l'État donc loolu noonu mi ngi suñu kanam waaye bu ñu waxee tey dépasser profil yi man li may wax mooy li ñuy xaar ci Sénégal je pense que c'est même pas les profils mais ci jokkalante bi nga xam ne daf leen war ak citoyens yi je pense que ñun problème yooyu la ñu am maanaam tey kuñ fi tàbb réew suba pour que nga mën a doxal réew mi wala nga mën a doxal lu ñu la jox comme il faut saañ la wooye jot la saañ la bindee email nga répondre bu ñu ñëwee sa bureau fekk la fa bu ñu fekkul sa bureau au moins nga am kenn ki nga bàyyi foofu koo xam ne dina mën a jël information bi jàllale ko ci disponibilité waaw Mahfouz nga baal ma Sénégal loolu foog ñu taxaw ci mooy réactivité bi nga xam ne ni ñun suñu gouvernants yi dañ ko war a am au niveau des mairies au niveau des départements au niveau des gouvernements au niveau de ces structures là ñëpp ñi nga xam ne am nañu responsabilité bu ñu leen dénkee nañu au moins def li ci war mooy le minimum ñun dañuy dugg ci gox yeeg ci communes yeeg ci régions yi ci département yi mais le constat il est maires yi nga xam ne fal nañ leen y compris maires yi nga xam ne ni ay maires de rupture la ñu donc bu ñu ñëwee kenn du xam ci yan responsabilité lañ kenn du xam lan la ñuy def ci biir gox yi da ngay gis ni Sénégal depuis 1960 ba tey am na da ngay romb ci yoon yi da ngay gis dara du changé malgré wax ji xiiru malgré liñ fi jot a def yëpp ci ay opposition xeex bi ñun ñi gaañu ñi wax waxu démocratie mais bu ñu demee ba jël ci responsabilité yi jeex na bureau yi dañ koy tëj téléphone yi dañ koy tëj kenn du tontu président du xam ci lu mu ci nit ñi ci lu ñu nekk alors que tey opportunité yi ñoo ngi fu ne état mënul def lépp bu état mënul def lépp il faut que citoyen ñëw mottali boobu nag li koy waral day fekk tamit état au moins moom mu mën a recevoir au moins moom mu mën a accueillir li nga xamante ne moom mooy jóge ci askan bi donc ñun foofu la ñuy xaar tey li nga xamante ne ni loolu la ñu war a doxalee te ragal ñu ngi ci am jot ba